xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD démb ci tribunal bu grande instance bu Dakar dañ daan amal aku procès daal di koy jëmale ci ñaari homme d'affaires yoo xam ne kenn dootu leen présenté ci réewu Sénégal te ku jiitu ci ñooñee du kenn ku dul Cheikh Amar mi nga xam ne si woon na lool ci réewu Sénégal ginnaaw bu fi Maître Wade nekkee woon ci bopp réew mi waaye tamit ñaareel bi du kenn ku dul Samuel Sarr mi nga xam ne tamit kookee ginnaaw bu fi président Abdoulaye Wade nekkee woon ci bopp réew mi ku siiwoon la lool ci réewu Sénégal ñaar ñooñee nag seen coow li nu mu demee moom mooy que ne kii di Cheikh Amar le 15 octobre 2021 bu ñu génn la dem ci kanamu yoonu réewu Sénégal dem daal di porter plainte kii di Samuel Sarr si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Cheikh Amar ne président Abdoulaye Wade mi nga xam ne akub xaritam la woon ginnaaw bam ñàkkee woon boppu réew mi en 2012 ne atum 2013 ak atum 2024 ne ci jamono joojee Sénégalais yu bari ñoo ngi doon dégg que ne kookee dafa amoon ay difficultés financières ne si li ni mel sax waa régime président Macky Sall dañoo tegoon loxo benn këram bi nga xam ne moom la moomoon ci réewu Sénégal nee nag ba Sénégal yépp di dégg difficulté financière yi nga xam ne maître Abdoulaye Wade di xaritam moom la doon jànkoonteel ne si la Samuel Sarr mi nga xam ne xamante woon nañ bu baax la ñëwee woon daal di koy jege si daal di koy xamal que ne maître Abdoulaye Wade dafa daal di nekk ci ay difficulté financière te moom xaritam la waru koo daal di seetaan mais li ni mel nag moom moo sababoon mu jëloon ndogal ne dina daal di dimbale kii di maître Abdoulaye Wade daal di koy jaarale ci jëmm kii di Samuel Sarr ne si naka noonee la jëloon lu tolloog 2 milliards de francs CFA daal di koy jébbal kii di Samuel Sarr ba noppi daal di koy xamal que ne na ko daal di joxal kii di maître Abdoulaye Wade waaye ne erreur bi nga xam ne moom la amaloon ginnaaw ba muy jébbal kii di Samuel Sarr xaalis boobee ne si jamono joojee bu doon maître Abdoulaye Wade ne mënu ko woon a daal di jot nee nag si la recommandé kii di Samuel Sarr ngir mu daal di jël 2 milliards de francs CFA yooyee daal di koy def directement ci compte bancaire wu Abdoulaye Wade mi nga xam ne akub ancien président de la république la woon te kookee xaritam la ba noppi bu amalee li ni mel mu daal di andi pièces justificatives yi nga xam ne ñoom ñooy firndeel que ne daal di nay jël 2 milliards yooyee mu jël daal di koy jébbal maître Abdoulaye Wade daal di ko koy jébbal waaye nag kii di Cheikh Amar daal di woyal ne ginnaaw bu mu jëlee 2 milliards yi daal di koy jébbal kii di Samuel Sarr ne ba noppi di ko laaj pièces justificatives yu firndeel que ne jël na 2 milliards yooyee daal di koy def ci compte Abdoulaye Wade bi ne si la ko kookee di Samuel Sarr tàmbale di làkk ay daadaa di ko xamal que ne benn moitié bi la jël daal di koy jébbal président Abdoulaye Wade ba noppi beneen moitié bi mu jël ko daal di koy jébbal ay chefs religieux yu daal di nekk ci réewu Sénégal waaye tamit beneen pàcc bi mu jël ko daal di koy jox ay ñi nga xam ne dañuy yëngu ci justice su réewu Sénégal te ne Samuel Sarr ba mu ko waxee li ni mel ba noppi da ko wax que ne président Abdoulaye Wade ci wàllu boppam moom moo ko daal di wax mu daal di amal li ni mel waaye ne ay jamono ginnaaw ba ko kookee di Samuel Sarr waxee li ni mel ba noppi si la daal di contacter maître Abdoulaye Wade soo koy mën a daal di jot te ne kii di maître Abdoulaye Wade da koo xamaloon que ne moom 0 franc bu daal di bàyyeekoo ci Samuel Sarr bu jógee ci moom jotu ko woon ne li ni mel nag moom moo sababoon le 15 octobre 2021 bu ñu génn mu jëloon akub plainte daal di koy teg ci ndodd kii di Samuel Sarr waaye nag version des faits boobee kii di Cheikh Amar yëkkati woon wuute na lool ak version des faits bi nga xam ne moom la kii di Samuel Sarr daal di fësal kii di Samuel Sarr ne en réalité président Abdoulaye Wade nekkee woon ci boppu réew mi kookee di Cheikh Amar da ko yoraloon lu tolloog 7 milliards ak lu topp ne li ni mel nag moom moo sababoon Abdoulaye Wade ginnaaw ba mu fi nekkee woon ci ay difficultés financières atum 2013 daal di jàpp atum 2014 mu contacté woon ko daal di koy wax que ne na dem ci Cheikh Amar ngir kookee daal di koy jébbal xaalisam bi nga xam ne daf ko yoraloon ginnaaw ba mu daan nekk ci boppu réew mi nee nag si waxtaan yi nga xam ne ñoom ñett ñoo ko doon commencé di jot a seex
ne Abdoulaye Wade dafa mayoon kii di Cheikh Amar ngir mu daal di koy avance lu tolloog 2 milliards de francs CFA te ne si li ni mel kii di Cheikh Amar da koo nangu woon te ne loolee moom moo sababoon kookee di Cheikh Amar jëloon engagement ne dina daal di fay kii di président Abdoulaye Wade 7 milliards am ak yu topp yooyee te dina ci daal di jiital lu tolloog 2 milliards ne ginnaaw ba ñoom ñëpp waxee ba daal di d'accord ci ay kàddu ne si la Cheikh Amar daal di koy xamalee que ne dina ko daal di fay ci ay traite bancaire si nga xam ne ñetti traite yi si jiitu day daal di toll ci 500 millions de francs CFA ñaareel bu ci topp daal di toll ci 400 millions de francs CFA beneen bi ci daal di topp daal di toll ci 100 millions de francs CFA ne si li ni mel la moom ak kii di Cheikh Amar déggoo si woon si nu mu namoon a daal di fayee kii di président Abdoulaye Wade ginnaaw ba mu ko yoree lu tolloog 700 millions de francs CFA te mu waroon ko cee daal di avance 2 milliards de francs CFA yi. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Cheikh Amar jot na koo daal di jébbal 2 milliards de francs CFA yooyu nga xam ne maître Abdoulaye Wade moom moo sàkkoon mu daal di ko koy fay comme avance waaye ne difficulté bi nga xam ne moom la daal di jànkonteel moom mooy que ne kii di Cheikh Amar ginnaaw ba mu daan fayeewutoon ay traite bancaire waaye ne xaalis liquide la ko doon daal di andil te ne li ni mel moom moo sabab 2 milliards yooyu mu jotoon mu daal di bàyyeekoo ci Cheikh Amar amul woon benn traçabilité si bi nga xam ne mënoon nañ cee daal di andi ak pièce justificatif. nee nag ginnaaw ba mu jotee ci 2 milliards de francs CFA yooyee nu ko maître Abdoulaye Wade waxee woon ngir mu daal di koy jébbale ay autorités religieuses ak ay personnalités judiciaires ne li ni mel la ko amalee woon te ne noonee la ko waxee woon tamit kii di Cheikh Amar nee nag sëgëm koo kii di Cheikh Amar da ko doon daal di tiiñal daal di andi ay pièces justificatives yi nga xam ne joxu ko woon ne loolee tamit moom moo sababoon moom moomee di Samuel Sarr mu jëloon ndogal daal di porter plainte waat kii di Cheikh Amar di ko toppee faux et usage de faux jëmale ko ci ay documents administratifs ñaar ñooñee nag ginnaaw bañ tiiñalantee ba noppi daal di tëkkuwante ci kanamu yoonu réewu Sénégal démb lañ daan amal seen procès si li ni mel nag ci procès bi ñu daan amal démb ci biir tribunal grande instance bu Dakar kii di Cheikh Amar jotu ko woon a daal di teewee ndax ay avocat dañoo daal di wax que ne actuellement nekkul ci réewu Sénégal daa daal di nekk ca France di fa daal di faju li ni mel moom moo sabab juge bi nga xam ne moom moo doon àtte mbir moomee daal di koy dax ba le 30 janvier 2026 bu ñu jëm donc si le 30 janvier 2026 bi ñu jëm dinañ oowaat kii di Cheikh Amar ak kii di Samuel Sarr di ñaari milliardaire ci réewu Sénégal ngir ñu daal di layoo jëmale ko ci 2 milliards yooyee nga xam ne ku nekk si ñoom daa am ab version bu wuutee ak keneen ki lu mu daal di wax. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo